Welcome to your English class. Tey ñu fas yéene gis nu ñuy laajee waxtu ak nu ñuy joxee waxtu. Ci anglais mooy asking and reading time. Asking and reading time. Kon let's begin. Ñu tàmbali. Ay teggin dafa laaj nga woo nit ki wala nga koy laaj waxtu. Su dee góor la soo koy woo danga naan excuse me sir. Excuse me sir. Excuse me sir. Bu dee jigéen nga ne ko excuse me ma'am. Excuse me madam. Soo ko gaawalee mu nekk excuse me ma'am. Su dee xam nga turam nag dangay jaar ci turam. Kon su nit ki tuddee Peter dangay wax excuse me Peter. Léegi ñu dikk ci laaj gi. Soo bëggee laaj ban waxtu moo jot danga naan what time is it? What time is it? What time is it? Ngir ay teggin soo waxee lii ba noppi danga ci teg please. Please moo lay jox what time is it please? Sooy tontu laaj bi dangay wax it is ba teg ci waxtu bi. It is ba teg ci waxtu bi. Soo ko gaawalee mu nekk it's. Léegi ñu gis nu ñuy waxee waxtu. Sooy wax waxtu wi jot simili yi maanaam minute yi ñooy jiitu nga teg ci baat bii di past nga teg ci waxtu wi jot. Nañu jàpp ne 11h05 moo jot. Soo koy wax ci anglais 5 bi ngay njëkk a wax teg ci past doog ci teg 11h. Loolu moo lay jox 5 past 11. 5 past 11. 5 past 11. Soo bëggee wax 9h pile moo jot dangay wax it's 9 o'clock. It's 9 o'clock. 9 o'clock. Soo bëggee wax 4h pile moo jot dangay wax it's 4 o'clock. It's 4 o'clock. 4 o'clock. Ci anglais bu dee waxtu wi ci suba si la soo waxee waxtu wi ba noppi dangay wax AM. AM. Bu dee ci ngoon si nga wax PM. PM. Kon soo bëggee wax 8h09 ci suba dangay wax 9 past 8 AM. Soo bëggee wax 8h09 ci ngoon dangay wax 9 past 8 PM. Kon sooy wax waxtu dangay wax simili yi nga teg ci past nga teg ci waxtu wi bu dee suba nga yokk ci AM su dee ngoon nga yokk ci PM. Léegi noppalul tuuti ñu yeggale. Kon ñu yeggali midi soo koy wax mooy midday. Su bëggee wax midi moo jot dangay wax it is midday. It's midday. Soo bëggee wax minuit dangay wax midnight. Midnight. Soo bëggee wax minuit 5 moo jot dangay wax it's 5 past midnight. Su dee midday ak midnight jarul ngay wax AM wala PM. Léegi soo bëggee wax et demi moo jot dangay wax half past teg ci waxtu. Kon soo bëggee wax 10h30 ci suba moo jot dangay wax it's half past 10 AM. Soo bëggee wax 5h30 ci ngoon moo jot nga ne it's half past 5 PM. Léegi su dee écart nga bëgg a wax dangay wax quarter past nga teg ci waxtu. Kon soo bëggee wax 1h15 du matin dangay wax it's quarter past 1 AM. Soo bëggee wax 4h15 ci ngoon nga wax it's quarter past 4 PM. Léegi soo bëggee wax more dangay wax simili yi des waxtu wi jot nga teg ci 2 nga teg ci waxtu wi waaj a jot. Loolu moo lay jox soo bëggee wax 5h moins 10 ci ngoon dangay wax it is 10 to 5 PM. Soo bëggee wax 3h moins 15 du matin dangay wax it's quarter to 3 AM. Soo bëggee wax midi moins 12 dangay wax it's 12 to midday wala nga ne
It's 12 to 12. léegi fexeel nga wax waxtu yi ngay gis ginnaaw loolu ma dellu si ñu gën a yaatal. léegi nu xool nooy jëfandikoo waxtu ci sa jëflante ak nit ñi. léegi soo amoon ndaje ak ki nga bokkal liggéey nu bëgg ko laaj ndaje wi waxtu wan la danga naan ko at what time is the appointment. At what time is the appointment. At what time is the appointment. su la bëggee wax rendez-vous bi 5 heures pile ci ngoon la dalay wax the appointment is at 5 o'clock p.m. The appointment is at 5 o'clock p.m. léegi soo bëggoon tukki ñu lay laaj sa vol ban heure la dañu lay wax at what time is your flight. At what time is your flight. soo bëggee wax sama vol 6h10 du matin la dangay wax my flight is at 6:10 a.m. My flight is at 6:10 a.m. soo demoon ci dëkk nga bëgg a xam waxtu julli dangay wax at what time do we pray. At what time do we pray. suñ la bëggee wax 6 heures mooy le quart ci ngoon la ñuy julli dañu lay wax we pray at 5:45 p.m. We pray at 5:45 p.m. léegi su ngeen amoon liggéey bi ngeen war a def nga ne ko ban waxtu la ñuy tàmbali danga ko naan at what time do we start. At what time do we start. su la bëggee wax 2 heures ci ngoon la ñuy tàmbali dalay wax we start at 2 p.m. We start at 2 p.m. soo bëggee laaj ban waxtu la ñuy xewlu danga naan at what time do we eat. At what time do we eat. naa la bàyyi nga tontu ci laaj bi soo paree nga wax lii ci anglais ban waxtu lañu am ndaje. ban waxtu la sa vol. ban waxtu moo jot. soo noppee nga wax lii tamit ci anglais sama vol 3 waxtu ci guddi la muy 3 heures du matin. suñu ndaje midi la. fii la sunu jàngale yam bi tey ba ci kanam ci yeneen jàngale. aboneel ngir dara bañ laa rëcc. Bye, see you next class.